détenu politique yi ñu jàppoon dama yaakaaroon ni dañ leen a tooñ waaye biñ génnee ba nettali ni leen jàppee dama rus ñii dañ leen tooññar bi leen tuumaal leen jaay leen doole tëj leen ñii seen àq ku mu topp xaw ma fu sa àdduna di mujjee. baara kii wuutu njiit lii yàlla nañu jik kii wuutu njiit lii yàlla bu mu tiital suñu fit kii wuutu kii yàlla bu nu togg ak moom jiit ndax xam naa que ni ñun lay feet. yow ndaw li pare pour jëlee fi Macky Sall bul kontaan bul bàyyeeku Macky Sall de képp ku bég ci kanamam tey suba di nga jooy ci kanamam sénégalais nag dafa gaaw a bég gaaw a bàyyeeku waaye bukki guddi soo ko dàqee ci sa tool te sa tool rek yu teel ko bul nelaw ki bañoon démb bu nangoo tey duma wax ni ay pexe moo jubul waaye dama jàpp ni mi ngi lalaat yeneen pexe. diggante démb ak tey bég xaju fi kuy dox ci yoon ba xaajal toog di noppalu damay ragal yoon wi mujjee guddi ci yow bul fàtte ni dafa am jàmbaar yoo àndaloon ñu daanu kon jàmbaar yi ñu libéré bu mu tax nga bég ba bàyyeeku focus jëlee fi Macky Sall mooy sama yitte.